Sëriñ Saliou daa mel ni maa ngi lay janeer Sëriñ Saliou daa mel ni maa ngi lay janeer kuy joor joorul kuy daanu daanul kuy joojit xaajul jooy dëgg jot naa kii daal di Baay Saal ñeme su ko jaal ka fa wax di jaal ci dun bi dem na kuy joor joorul kuy daanu daanul kuy joojit xaajul jooy dëgg jot naa kii daal di Baay Saal kii daal di Baay Saal kii daal di Baay Saal mu ne su ko jaal ka fa wax di jaal ci dun bi dem na duy géntu duy nax te ñeme su ko wax maa dégg ñuy wax Cheikh Saliou Mbacké dem na yërmande yow la Mbacké te nga nu caw nu peesa sunuy jëf ak mbon ëpp ñu dugg naari ar nga sunuy jëf yow ñagal nga sunuy wax kenn du la yoo yaay ki tax ëllëg du nu xool jëw saa bu jitoo ne nga nu Mbacké moo bëgg jaam ñi mbaa du cofeel googe Yàlla ni toonu ruy kum ci gisul dëpp jël wax ji de luus na mbaa du kamay junju xel yi neex yi ne mooma duma ma sa réeroog yee